La ilaha illallah. La ilaha. abonné leen ci seen site Ñaan TV. Ñaan TV au service de sang Cheikh Souleymane Niane njambe borom daaru borom buddaay séréer La ilaha. woy leen di suivre suñu ay programme ci suñu page Facebook YouTube wala Instagram. laqad xalaqa Allahu subhanahu wa ta'ala al insana li yahbuduhu wa la yushriku bihi ahadan qala azza wa jalla fi muhkami tanzilihi wa ma xalaqtu al jinna wal insa illa li yahbudun wa hadhihi al ibada la tasihu illa bi ba'di ma'rifati billahi tabaraka wa ta'ala qala subhanahu wa ta'ala fi al hadith al qudsi ta'rifuni qabla an tahbudun fa in lam ta'rifuni fa kayfa tahbudun wal insanu kaana aarifan bi rabbi qaala subhanahu wa taala alastu bi rabbikum qaalu bala wa hadihi al aya tadullu ala anna al insan lam yakun jahilan bi rabbi fi zalika al aalam wa innama aradtu hujbi fi aalami nasut hatta nasiya rabbuhu allasi kaana yaarifuhu walakin allaha lam yatruku suddan yaquusu fi lbahri aljahli wal halak bal madda ilayhi yaday rafatin wa rahmatin li annahu raufun rahim lisa arsala allahu ilayhi rasulan li yursiduhu ila tariqi alhidaya wa yuzakkiruhu wa lam yamilu fi tablighi ma amaru rabbuhu bi tablighihi bal sammaru an shaqi jiddi wa hasbi wa hasa dawru nabil allati li ahabi rusul ala al-insana lam yanqati wa innama warasa al-ulama qala an-nabi sallallahu alayhi wa sallam al-ulama warasatu al-anbiya lam yuwarisu dinaran wala dirhaman innama yuwarisun ilman wa iza lahasna nara anna al insana la budda lahu min murshidin yurshiduhu wal murabbin yurabbihi wa muraqqin yuraqqihi wa min dimni haula'i al mursadina wal murabbina allati laysa lahu himmatun siwa tarbiyatu al insan wa tasfiya qalbi wa taraqi ruhi ila hadara al qudsiyya aw kama qala Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu allahu yansuruni wal xalqu tatbauni fi lbarri wal bahri sa nafin bila darar wa qala aydan fa kullu man lam yataadab zamana ala yadi cheikhin fa yalqa mihana wa qala ibnu asir fi kitab almasur yashabu cheikhan arifan mazalik yaqi fi tariqihi almahalik yuskiruhu llahu iza ra'ahu wa yusilu abdu ila mawlahu yasdaqu sahiduhu fi almuamala yarda bima qadaru ilahu la yasiru inda zaka arifan bihi حرا وخير قلا من قلبه فحبه الإله واصطفاه لحضرة القدوس والتباه وهذه الآية وإذا نصر في هذه الأبيات نرى أن الإنسان إذا لم يجد من يرشده نحو ربه فقد أضاع عمره لذا نرى المريدين السالكين على يد الشيخ القديم كانوا لا يختمون سوى الرشد والهداية والوصول إلى ربهم أو كما قال الشيخ إبراهيم جوب المسعري وإذا سلكت به طريق الهداية توصل لربك فهو شمس الحقيقة حتى سقاهم الشيخ القديم من كؤوس فيده وكان يقول مقاتبا للمصطفى صلى الله عليه وسلم كؤوسك تسقيني بها بصارة ولقط فيد أحجل البحر والفلك وقال أيضا سقاني بكأس القوم من نور العجاء بكوني مديحا للذي قبل فرجه وهذا الفيد ما زال مستمرا حتى وصل لشيخنا ووسيلتنا إلى ربنا الشيخ موسى سيسي المسعور بن جنبدار وأعلن ودعا إليه دعوة جفلة بعدما أتوا إذن من المولى تبارك وتعالى قائلا من سرب من كؤوس الأنوار يفلح واستغ على يد آلاف من المريدين تلبية لدعوة راجلا إلى الوصول أو كما قال سبحانه وتعالى وتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون ولم يفارقوا السيق حتى نال فتحا مبينا وصرع الله صدور بنور المبين وجعل من أهل البشيرة ونصب في سمت أهل الحقيقة وقاسوا في بحر معرفة بالله تبارك وتعالى حتى لا يرون سوى الله في أي شيء أو كما قال سيدنا أحمد بن رضي الله عنه إني لست أرى سواك يا جاهلا هواي في هواك وقال شيخ عبد الكريم الجيل سلطان الأولياء فليس يرى الرحمن إلا بعينه وسالك حكم في الحقيقة قاطع واستدلال بقول الله تبارك وتعالى لا تدرك الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير قد جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها وقال العارف بالله
laqad zaharta fala taxfa ala ahadin ila ala akmal la yubsiru qamar qulubul arifina laha uyunun tara ma la yarahu nasiruna bi alsinati asrari tanaji tahibu an alkirami katibina wa ajniatin tatiru bi ayni rasi ila malakutu rabbil alamina wa min huna naxtimu kalamina wa naskuru agayata zukru as-sayyiduna as-Cheikh Souleymane Niane al-arif rabbani al-wasilu al-muhaqqiqu al-kamilu allazi bi isni wa irsadi waqafana amamaka wa lakum min jasila sukri wa taqdir wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi sant yàlla bu baax di ndokkeel sunu sang bu tedd bi di Cheikh Souleymane Niane di ndokkeel imaamul akbar di ndokkeel it borom dëkk di ndokkeel waa dëkk bi yëpp di sant yàlla ci teew biñ teew ci bërëb bi ànd ko Cheikh Souleymane Niane ñu si sant yàlla bu baax su ko defee gannaaw bi nga xam ne def nañ mawduha bi ci wàllu lugatul al arabiya dañuy ñëw rek barkelu tuuti rek ci làmmiñu wolofiya ngir lañ doon wax ci arab ñu tekki ko ci wolof ngir ñu mën ko dégg loolu mooy sabab bi ndax barkel na lool nga waxee ci làmmiñu yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo feeñoon makkatal mukarram barkel na su ko defee loolu rek moo doon sabab bi tax ñu jiital mawdu boobu ñu ngi ndokkeel jotaay bi di ndokkeel jëmm ji nga xam ne ndaw la ci yàlla suñ ne ndaw ci yàlla nag muy bàyyi layti ñaan ngaan bàyyi layti ngaan ñu ngi lay ndokkeel bu baax gis nañ yitte ji ak pas-pas bi te it kullun lahu himmatun yarqa biha abadan ila asisin muisin bil futuhat Cheikh Ahmad Bamba nee na ci yitte la góor yàlla yi di yéegee jëm ci pii yu kowe yi ànd ak fattu ci yàlla am na yitte joo xam ne ku ko am ci yàlla rek sa fattu moo wér waaye bu sa fattu wérut doo am yitte ci yàlla alhamdulillah gis nañ yitte jooju ci yow ñu ngi lay ndokkeel bu baax su ko defee benn mawdo la ñu waxtaane mooy lan mooy xam yàlla maarifatu billahi mooy lan mooy dalilan ci alquran lan mooy dalilan ci sunna lan mooy addillaam ci xawlu rijal xam yàlla yegg ci yàlla gis yàlla jeex ci yàlla ndax lu wér la wala du lu wér sufiyanki yëpp dëppoon nañu xam yàlla moom am na mbooleem turuq yi moom dëppoon nañu xam yàlla am na waaye luy xam yàlla maa maxnaa al maarifatu billah lan mooy maxnaa xam yàlla ndax xam yàlla mooy jàng téere bi ndax xam yàlla mooy nga xam la ñuy jullee ndax xam yàlla mooy xam ateb aj ndax xam yàlla moo xam ateb koor wala julli yesa aju ndax loolu mooy xam yàlla ndax xam yàlla dafa tënku ci xaala aqila ba teyit loolu dinañ ci ñëw alquran mooy suñu addilla yàlla wax na ci alquran wax ju wóor joo xam ne la muy tekki mooy xam yàlla muy benn kalima mooy fahlam muy baati xam fahlam annahu laa ilaha illa allah gis nga yàlla baatu laa ilaha illa allah ñaari yoon la ko tudd ci alquran benn bi daf koo digle fi'lul amri la xamal laa ilaha illa allah waxtu woo xamee laa ilaha illa allah wastaghfir li sanbika daañu lay jéggal say bakkaar moo tax ci xam yàlla la yàlla di jéggalee bakkaar yi ci réere yàlla ci ngay bokkaale yàlla te yàlla wax na ne mbooleem bakkaar yi mën naa koo jéggale bu may shirk kon fahlam mooy lii tegtale ne kon yàlla dañ koy xam soo xamee yàlla nga jéggalu ñu jéggal la
waaye xam nga su yemoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek dañ naan kon yonent bi mooy yeyoo xam yàlla ku dul yonent bi bokkut ci waaye ba mu sa teg mooy walil muminina wal muminat ñu gëm yàlla ñu góor ñi ak ñu gëm yàlla ñu jigéen ñi ku ci xam yàlla ñu jégale say bàkkaar kon loolu moo ci boole ñëpp nga dem ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ci hadisul qudsi lawla maarifatu billahi lama xalaqa allahu al insan bu duutoon a xam yàlla yàlla mu ne du ma amal dara kon xam yàlla moo tax yàlla amal kawnu bi luy xam yàlla mbokk yi ku baax ki daf ñuy wax ne xam yàlla du bu muy am asamaan amagut suuf amagut jëmmi doomi aadamam mi yàlla tënk ci sharia jëmmam sax tabaxaguñ ko bi yàlla sàkke ruuxu yëpp jóor leen ci kanamam lam ñëkk a wax ak ñoom mooy alastu bi rabbikum ndax nekkuma seen borom ruuxu yëpp keroog lañ màndi ci yàlla saxal ne yàlla ci xadara boobu mooy aalamul arwaax ñoom ñëpp ñu ne qaalu balla sahidna yow yàlla yaay suñ borom seede nañu yaay suñ borom mu ne keroog la ruuxu yëpp màndi ci yàlla amul benn ruuxu bu wuti woon jotaay boobu ñëpp a nga fa woon ci jotaay boobu moo tax mu ne magante amul ci xaqiqa ñëpp génération lañ ci xaqiqa magante amu fa ci shaahir nag njëkk a feeñ moo am keroog la ruuxu yëpp màndi ci yàlla waaye déglul borom xam-xam yi dañuy cax ruuxu bi ko yàlla amalee daf ko tabaxal jëmm ne ko demal dugg ci jëmm jële mu ne ko duma ci dugg mu ne ko lu tax mu ne ko parce que jëmm ji lëndëm la mu ne yàlla woo malaayika yi ñu ñëw mu ne leen sikaral leen ko ñuy sikar laa ilaha illallah di sikar laa ilaha illallah bu ruuxu fannaaw dugg ci jëmm ji loolu moo tax mu tasawifoona yi boo ñëwee dañ lay jox askaru tarbiya mooy laa ilaha illallah wa cheikhul kaamil isa ataahul muridu yuridul wusul ila llahi tabaraka wa taala awalu ma yastaqilu fihi an yamuru bi sikri llahi tabaraka wa taala fu mu ko jëmee mu ne hatta yattasila bi hadratillah sëriñ bu mat sëriñ taalib bu bëgg yàlla su ko ñëwalee lan mooy càkkutéefam mu ne mooy yegg ci yàlla la koy wane ne pare na pour yeggale ko ci yàlla mooy lam koy jox mooy laa ilaha illallah muy kalimatul haqq di kalimatu rusdi di kalimatul oliya di kalimatu at tarbiyatu ar ruhiya baat boobu la koy jox te mooy laa ilaha illallah muy dàq di saxal ndax afdalu zikr laa ilaha illallah li gën ci lu ñuy sikkar mooy laa ilaha illallah mu jox ko mook moom ba mu xëy am fattu ci yàlla kon nga digg ci ne xam yàlla guugu yàlla saxal na ko sa aalamul arwaax bi ñëwaatee ci aalamu naasuut mu ne insaan lu tax ñu tuddee ko insaan li kasarati nisyaan nit ki lu tax ñu tuddee ko nit dafa fàtte googu mu fàtte looloo tax ñu tuddee ko nit lan la fàtte mooy boromam la fàtte waaye yàlla bëggul nit ki nekk ci ak fàtte rek bëggul ci tamit nit ki dund ci ak fàtte ba dee ci ak fàtte looloo tax mu tàggat yonent bi def ci moom xam-xam ne ko fasiiro fil ard demal ci suuf wala qad jaakum rasulun sax min anfusikum la waxoon ak yonent boo xam ne ci yéen lay bàyyee ko am ndey am baay xëy ne leen yàlla moo ma yónni xam nga loolu neexut a gëm moo tax bi nga ko waxee màkk problème bi judd koo xamante ni yàlla jëlee na fi baayam jëlee fi yaayam jëlee fi soxnaam jëlee fi ay baay tëxam ñëpp jëlee fi nijaayam mu xëy taxaw ci biir màkk ne yàlla ma yónni inni rasulillahi ilaykum man yonentub yàlla laa ci seen biir yàlla ma wax yu ci seen biir muy lu naqadee gëm lool ndax kii wax ne yàlla ma yónni lan mooy mandarga gi wane ne yàlla ko yónni xam nga ku bëtam sarut mënul xam lii mandarga parce que moom zahir lay atte te yàlla attewul zahir moo tax bi mu taxawee wax loolu ñu yàlla nar a dimbali ku mel ne Aboubacar Sadiq dafa ñëw ànd ak moom jaayanteeg moom Sidna Omar kasalik dégg nga bàyyi taxam bi ñuy wax Hamza ñëw ànd ak moom kon loolu mooy sabab bi tax yàlla yebal yonentu pour mu ñëw ngir fàttali ñu sang bu tedd bi mu ne yàlla su waxee fàttaliku waskur rabbaka isa nasita fàttalikul yàlla ci ba nga fàttee
déglul da ngay laaj fan laa xamee woon yàlla ndax nit lépp luñ koy fàttali mooy lam xamoon te xam yàlla goog bi mu am julli amagut koor amagut kon lu tax nga bëgg a tuddee ni julli mooy fàttaliku yàlla déedéet yonent bi njëlbeenam 13 ans yoo xam ne makkatal mukarrama day fàttali jaam yi yàlla te booba julli amul ñaata nit ñoo ci dee dem aljanna te julli wuñu woorul kon ku ne julli mooy yóbbu nit aljanna tey ngaa delluwaat ci cosaani lislaam ndax it léeg-léeg ñu jiital aay yoo xamante ni jiituwut loolu day indi problème mooy mbir mi nañ ko tàmbalee fam tàmbalee makka bala du sirk la woon makka mooy réew mi gënoon a yées si réew yi wa isal mawudatu suilat bi ay sanbin qutilat loolu xawewut Sénégal loolu makka la xawewoon jur sa doom bam jota dal jàng nga gas ko sul loolu makka la xawewoon kon mooy bala du sirk Sidna Omar wax na ne li ma gën a metti ci bi ma duggee ci lislaam nga xam ne waxtu woo xam ne suma xel dañ ko suma rongoñ tuuru mooy am na doom ndeysaanam mu dem ba xàmmee nee na mu gas pax mu xóot ngir dugal ko ci biir doom ñu ne ko papa looy def mu ne ko yow laay dugal ci biir mu gas ba mu xool mu sul ko dem bi mu duggee ci lislaam ba xolam del si waat yàlla fees si moom del nee na waxtu woo xelaatee jëf jooju xolam jooy mais xoolal ku mën a def loolu tàbbi ci péeb yàlla bi yàlla mën a raxas say bàkkaar yëpp mbokk yi bu kenn naagu bàkkaar nu mu mën a toll waxtu woo duggee ci yàlla ba rëkkës laa ilaha illallah ba xol bi toj yàlla jéggal na la say mboolem bàkkaar Sidna Omar xoolal fi mu jaar nga xam ne yonent bi daa daan toog di ñaari Omar yi kenn dugg ci lislaam mooy Omar ibn Aas muy Abu Jahl ak Omar ibn Khattab alhamdulillah bi Omar ibn Khattab duggee yëg nañ ne jàmbaaru fàkk te dugg na ci biir kon yonentu luy mission mooy mu fàttali jaam ñi yàlla kon kay xam yàlla am na addila ci alquran fañ xamee woon yàlla am na addila ci alquran yonentu lan mooy yitteem ci kaw suuf mooy fàttali jaam ñi yàlla kon am na addila ci alquran qul innama ana basaru mislukum yuha ilayya waaw mbindeef laa comme yéen li ma wuteeg yéen mooy dañ maa wax yu te wax yu wuñ leen loolu laa wuteeg yéen kon xam yàlla kon jotewut ak julli dara ndax bi muy am boobu julli wàccagut jotewut ak koor dara kon nañ koy séparer parce que ruuxu moo jiitu jëmm ruuxu bi muy am jëmm amagut ruuxu mooy xam yàlla parce que moom la xamoon moom la ñu fàttali jëmm kay feeñu waayam si la sariya taxaw moo tax borom daaru daf na wax ne sariya dégg nga dafa dabete jotul loolu nag su ko waxee lu neex a tegtale la mooy gis nga sariya bi ngay juddoo ba am juróom-ñaari at sariya waragul la farataal ci yow julli farataal ci yow woor farataal ci yow génne azaka yooyu yëpp du farata ci yow bi nga amee 18 ans ñu ne la tey nag jaayanteel ci lislaam baatu seede boobu nga xam ne bi nga juddoo moom lañ nodd ci yow li xam ko ci yow jaayante ko awalu ma tabda'u bi tawhid isbihi taxruju min at-taqlid njëlbeenu jaam aarif yi nee na mooy tawhidul ilahiya mu jaayanteeg baat boobu muy baatu laa ilaha illa allah léegi nag iqaami salaat doog a ñëw déglul de ashhadu an laa ilaha illa allah iqaami salaat léegi asadu da ngay taxaw foofu lan mooy seede ne yàlla rek moo fi nekk sahida moom xam-xam moo koy def mais xam-xam la koy wéral loolu mooy gis moo tax ñu ne sahida ashadu maa ngi seede ne yàlla rek moo fi nekk iqaami salaat doog a ñëw kon balaa ngay julli da ngay xam balaa ngay julli da ngay am fatu ci yàlla iqaami salaat ñëw ita i zakat ñëw balaa ngay joxe asaka xus min amwaalihim sadaqatu tahiru wa tuzakkim biha balaa nga ciy yegg kon xam yàlla foog mu tàbbi ndax yàlla mën a gërëm ndax parce que mboolem muamalaat yi jëf yëpp su si tawhid amut jëf jooju yàlla reconnaître ko benn yoon gis nga yàlla benn yoon la tudd sobe ci alquran te mushrik yi la ko askanale gis nga ñun li ñuy tuddee sobe nii
loolu du sobe. sobe mooy ku xamut yàlla. innamal musrikuuna najasun bokkaalekati yàlla yi sobe lañ moo tax te sobe du julli moo tax ñu fexe balaa ngay julli ñu fóot sa xol ba mu set wecc. sobe du woor sobe du dem Makka moo tax bi nga jubee. am na koo xam ne su tiitee lay tudd yàlla waa baat boo xamante ni boo tiitee tudd ko loolu am na kay lu muy tegtale kon kay mooy dàq tiitaange mooy indi ak dal ndax yàlla wax na ni ñi gëm yàlla alaa bi zikrillahi tatma'innul qulub ngëm yàlla mooy dalal xel yi ak xol yi kon ku bëgg a xel mu dal ak xol bu dal taxool ak tudd yàlla waaye ndax du tudd bi rek la déedéet wax ko ak xam ko ak fas ko jëfee ko benn bokkut ak sa morom bëri na ko wax laa ilaha illallah te xamul luy laa ilaha illallah bëri na ku ko xam te jëfeewut lam xam bëri na ku koy jëfee te sellalut ko kon lan la ci danga koy tudd xam ko fas ko jëfee ko mu ànd ak tawhid yàlla doog a accepté jëf jooju gërëm ko ndax alisina amanu walam yalbisu imaanu bi sulmin mais ulaayika lahumul amnu wa hum muhtadun ñi gëm yàlla te seen ngëm gi benn lëndam raxut ci yàlla mu ne ñooñu moo ñu gindeeku en même temps ñooñu moo ñu wóolu moo tax ku gindeeku ci yàlla da ngay wóolu ku gindeeku ci yàlla da ngay dal sens boobu nag ki koy joxe tey mooy Cheikh Souleymane Niane leer gi wàcc fii tey muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw yëg leen ko te jël ko jëriñoo ko yëg leen ko jël ko jëriñoo ko borom daaru mu ni xam-xam bii ñay julli moo tax ñuy julli ñay aji makka looloo tax ñuy aji makka ñay génne asaka moo tax ñuy génne asaka mbooleem lu nit di def ci lu baax askanele ko yàlla xam-xam bii moo tax mu koy def nit nag lu mu am te yëgul ne am na ko borom daaru mu ne du ko jëriñoo ngëneel gu toll nii ñun suñ conférence lépp mooy yàlla yonent bi góor yàlla yi ñun amul benn tante bu ñu tante di waxal sunu sëriñ lenn sunu sëriñ moom yàlla rek lañ ànd ak moom te yàlla la ñu won ci yàlla la ñu yóbbu ñu jeex ci yàlla moo tax mënuñoo wax dara lu muy yàlla moo tax ñun suñ tante ñi si mën a toog bariwut parce que mboolem tante yi ya koy xumbal yëpp du yàlla tante yi yëpp la koy xumbal du yàlla tante boo gis ñu joxe addiya waxuñ fa yàlla xoolal nag Sénégal ba Sénégal daal mboolem tante boo gis ñu fay wax yàlla kenn joxe wu fa addiya parce que yàlla nopp yu ko attan bariwut ñu yegg ci yàlla bariwut ñu dund yàlla bariwut ñu yëg yàlla bariwut moo tax mu ne walakin aksara naasi laa yaqiluuna ñu ëpp ci yéen xeliwuñ walakin aksara naasi laa yuminuuna ñu ëpp ci yéen gëmuñu te mboole Sénégal dégg nga li ëpp ci ñoom ay jullit lañ ci liñ wax waaye yàlla mu ne duhu leen ko ñi gën a néew ci yéen ñoo jullit ñi bada a diinu qariban fa sa yahudu qariban fa tuuba lil ghuraba diina ji si tumaranke la tàmbalee si tumaranke lay dellu texe nag ñeel nañu tumaranke waaw ñi tumaranke ci laa ilaha illallah jaam boo xam ne foo ko dégg laa ilaha illallah lay wax nga bugg ko def noonu te yonent bi nee na wala tuaadu man fa aytum faa u yuxriju laa ilaha illallah képp ku ngeen gis muy génne si làmmiñ ba laa ilaha illallah bu leen ko def muy noonu man taraka zikrallaahi li zikri xayri fa qumrullaahi ku bàyyi tudd yàlla di tudd leneen lu duhut yàlla nee na dox buy fonga kon kay bu seen doom yi jàppee laa ilaha illallah yëg leen ne ñu ngi ci alquran ñu ngi ci sunna ñu ngi ci yoonu góor yàlla yi ndax wuute wuñu alquran wuute wuñu sunna wuute wuñu góor yàlla yi amul benn góor yàlla bu samp daara lu muy yittee mooy tarbiya jaam yóbbu leen ci yàlla Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul mi nga xam ne ñun ci tariqam lañ nekk borom daaru jëlee ci moom Cheikh Souleymane Niane jëlee ci borom daaru ñun ñu jëlee ci Cheikh Souleymane Niane lañ wax minal manaqibi maa laa yaxtawi xalamun lañ wax minal manaqibi ci pays yu fàddu ya lay jëlee xam-xam yoo xam ne xalima du ko bind
wala lisaanu bi xattin aw xikaayaati mais làmmiñ du ko nettali parce que li ñu xam ci yàlla du lu ñuy weet ci lu ñuy saam si marché mais dañuy waaraate pour jaam bi jug dëmbuti yàlla fii du bërëbu gindeekaay fii du bërëbu soleekaay mais bërëbu waaraate la pour jaamu yàlla yi xamut yàlla ñu jug dem wuti yàlla bu ko defee nag ñu wol leen yoon wi nga xam ne fa la ñuy jaar pour dem ci yàlla parce que du ne ku kaalaw rek sëriñ la déedéet du ne ku mbooloo topp rek sëriñ nga ruba abdin qad ala inda uyun ka annahu qutbu raha haysu yabin wa sitahun tasara fil buldaani wa huwa kal qidir arrahmani Cheikh Ahmad Bamba mu ne bëri na ku kaalawu toog mbooloo mu bari topp ko fu mu jaar ñu ne mooy xutbu bi mooy xutbu bi mooy xutbu bi soo demoon ca xadara yàlla ba golo moo ko fa ëpp cër foo koy xamee noo koy xamee léegi-léegi nga àkki koo xamante ni da lay wóor ne na muy waxee yow moo lay wóor ne li ngay wut amu fi sëriñ boo xam ne te Sénégal jàpp nañu sëriñ bi gën ëpp daraja ëpp maqaama si sëriñ si mooy sëriñ boo xam ne waxtu woo ñëwee ñu ne la sëriñ bi daa fatu maanaam koo xamante ni dafa disponible moom kooku moom du sëriñ kooku moom du sëriñ ki gën a jafee gis Sénégal jàpp nañu kooku mooy sëriñ sëriñ boo xam ne heure boo ñëwee ñu ne la dafa fatu sëriñ boo xam ne heure boo ñëwee ñu ne la dafa fatu sëriñ bi soo amee xel xamal ne kii talu la boppam la tal ki yor njëriñal jaam ñi de fatu mais yow lan mooy sa mission yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam 40 ans yoo xamante ni luy ndaw mooy ku bee jaaw ti réere yàlla léegi nag benn buntu fa laa bëgg a ñëw muy lan mooy gis yàlla loolu it benn aay rek laa ci indi ci alquran wa laqad saraxnaa li jahannama kasiran min al jinni lahum qulubun laa yafqawna biha wa lahum ayunun laa yubsiruna biha wa lahum asaanun laa yasmauna biha ulaika kal an'am bal hum addalu ulaika hum alqaafilun yàlla mu ne safara maa ko bind danaa ko feesal ci ay nit danaa ko feesal ci ay jinne lu tax nga koy feesal ci ay nit mu ne luhum qulubu laa yafqahuna biha dama leen defal xel mais xeluwuñ ànd ak sëriñ bu lay jëriñoo sëriñ boo xamante ñun ki ñu àndat nag daf lay jëriñ jox leen ma ndaw ñi la borom daaru làcce woon ma defar leen delloo leen ñu jëriñ leen fa lawlaa nafara min kulli firqatin taifa mais li yattafaqahu fi diin wala yunzira qawma izaa raja'uu ilayhim la'allahum yaxsaruun du ñëpp ñoo mën a dem wuti xam-xam waaye ci biir famille bi am na ku war a mën a génn dem wuti xam-xamu yër ak xam-xamu yëg xam-xamu yër nag moom la Cheikh Fall waxoon ne taxul maa jóg li ma tax a jóg mooy xam-xamu yëg moo tax bi muy laaj góor ga di yër di ko wax mu ne ko ki may laaj du ko yër di wax day yëg di wax kii nag jëmmi njëriñ la ci saay rek ci baatin day jëriñ ndax dafa yoon njëriñ sëriñ bi lay jëriñoo nag mooy tëdd ko borom daaru mu ne sëriñ bi lay jëriñoo mooy koo xam ne sekk at mu ñëw laaj la sa alal nga jox ko mu ne la tàllalal nga tàllal mu tëfli la wëy xañ na yow am nga loo lekk amuloo loo lekk nee na kookee yéen a ko def muy sëriñ waaye du sëriñ sëriñ day def nga def sëriñ daf lay jox nga jox ko gannaaw mënut a def mënul la jox askan mi nga ko toppee askan bi doo ko jot doo ko yóbbu seen kër bu dee sant bi la ka saalika doo ci jot doo ci yóbbu seen kër bu dee tëflit yàlla demal sa ndey ak sa papa ñu tëflit la seen tëflit yaa gën a wóor ci yow lii la borom daaru wax sëriñ ak taalibe xam yàlla moo leen boole kon kii jëmi njëriñ la kon sa aaya ba lay del siwaat defal naa leen xel mais xeluwuñ ma defal leen gis waaye gis mooy bët rek defal naa leen bëti waaye gisuñ dara koo wax gis yàlla mu ne yàlla nuñ koy gisee xanaa ko gis yàlla say coono jeex xanaa ko gis yàlla kay mbokk yi yàlla bu fekkoon am na bërëb ñun dem nañ fa su fekkee yàlla am na bërëb ñun dem nañ foofu su fekkee ne yàlla am na jëmm ñun gis nañ ko su fekkee am na melo ràññee nañ ko su fekkee am na kàddu digg nañ ko su fekkee am na loxo jox nañ ko loolu moom na ko ñëpp xam yàlla mu ne defal naa leen gis waaye gisuñu dara te
déglul qad jaakum basaa'ir gis jóge na ci yàlla dikkal leen. waaw ku gis dikkal looy gis mais lan la ñuy gis lu duhut yàlla. lam sa teg mooy defal naa leen ay nopp mais digguñu dara mel ni Abu Jahal rek summun bukmun umyun fahum laa yarji'uun. Abubakar Abu Jahal yàlla daf ko ŋàññi parce que dafa bañ yonent bi bañ ko ba bëggut kenn topp ko mu jaral ko lu ne nag joxe bakkanam. yàlla ne Abu Jahal suñ ne Abu Jahal nag ak ñu mel ne Abu Jahal yëpp aaya bi da leen di yóbbaale. summun bukmun umyun fahum laa yarji'uun dañoo tëx gumba lu ku tëx te yor say nopp di dégg kon loo tëx xam nga aay yi tamit dañ ko war di leeral mais waa ji dafa tëx te moom mu ngi yore ay noppam yàlla ni li ëpp ci yéen dañoo gumba te ñu ëpp ci dëkk bi ñëppay xool mais kon luy gumba gi lan mooy gumba gi kon loolu lu jar a laajte la ñu ëpp ci yéen xeluwuñu mais lan mooy xel mi xel mu sell mi jëmm ak ruuxu jëmm ji mooy ruux gi mooy baay ji mais jëmm ji mooy yaay ji mooy buñ sëyee ñoom ñaar doom lañ am mais kon la ñuy xel li lan la Abu Jahal benn wali yàlla dafa ñëw ci benn armeel di sëgg di jooy benn waay fekk ko fa ne ko waay yow looy sëgg si bàmmeel bi di jooy góor gi lan la mas a wax ci kaw suuf lu yéeme lu tax ngay jooy mu ne ko góor gi de am na ay jamono mas na wax ne ku ma gis aljanna nga jëm mu ne ko ah weddi naa ko mu ne ko lu tax mu ne ko Abu Jahal gis na yonent bi te dem na sawara te yonent bi ko ëpp may waa ji ne ko maa raa Abu Jahlin rasulillah innama raa yatimu Abu Talib wallahi Abu Jahl gisul rasulillahi su gisoon rasulillahi wàcc si suuf waaye xam nga lu mu gisoon mooy kii Abu Talib moo ko jur démb la fi juddu jirim la ci ndey jirim la ci baay loolu la gis mooy kiiraay bi dox diggante moom ak boroomam yàlla amul aas yàlla amul ay at gis nga ngëneel yàlla mu ne maa ko yor ku ma neex laa ko jox bi ànd fadla bi yadillah yuti man yasha tey ngëneel loolu moom la yàlla jël def ko si kii kon bismillah al imam bismillah amoru al yow yàlla gisuma keneen ku dut yow yow mi jël sama bànneex def ko muy sa bànneex jël sa bànneex def ko muy sama bànneex boo amatuma benn bànneex moom loolu la wax kon ku ne gis yàlla mënul nekk xanaa jànguñ ab yaat bi ñaare ba mooy sëñ Mbay Jaxate murit du ko laaj ci ëttu murit wax na ne ku yàlla won boppam mu gis ku yàlla yiir boppam du gis ñii du ko gis ñii duñ ko gis mooy ñi ko xam ak ñi ko réere kon léegi settantalal ku yàlla won boppam mu gis ku mu yiir boppam nag du gis ñii du ko gis ñii duñ ko gis mooy ñi ko xam ak ñi ko réere kon xam-xam la ñuy gisee yàlla ñàkk a xam si la ñuy ñàkk gisee yàlla moom lii la wax ñaare ba mooy Seydi Aji Malik radiyallahu anhu wax na ne walaw la sukunul aalimina li xayrihi mais la raawu xiyaanan nit ñi jëng giñ jëng jublu ci àdduna mooy kiiraay bi dox seen digganteeg seen borom mais waxtu wuñ bàyyi woon àdduna jublu yàlla yegg ci yàlla gis ko jàkk mais kii lii la wax aarifu billahi bi mu ne yow mi bëgg a dem ci yàlla dafa toog di laaj boromam ne ko yàlla damaa bëgg a ñëw ci yow yàlla ne ko alqi nafsaka wa taxal sànnil sa bakkan rek nga ñëw man ki may recevoir mooy ku xolam sell xadara qudsiya kenn du fi dugg mukk te sa bakkan deewut ki bakkanam dee rek mu woo ko mu ñëw bakkan nag la koy rey mooy laa ilaha illa allah mbokk yi laa ilaha illa allah ibnu taymiya dafa wax ne
ni jën mel ci ndox noonu la laa ilaha illallah mel ci xol. jën doole mooy ndox, xol doole mooy laa ilaha illallah. laa ilaha illallah wa ma arsalna min qablika min rasulin ila yuha ilayhi annahu laa ilaha illa ana fa'budni. mboolem yonent yi yàlla mu ne laa ilaha illallah laa leen joxoon. wa hasil kalima hiya da'watu jamil mursalina bila istisna. ñoom ñëpp benn baat laa leen joxoon ñu woote ci mooy laa ilaha illallah. déglul borom daaru mu ne maa ul xayb ci laa ilaha illallah la nekk, maa ul kawsar ci laa ilaha illallah la nekk, maa ul xaya ci laa ilaha illallah la nekk. maqaamay nubuwa yëpp mu ngi ci baatu laa ilaha illallah. seeni médaille yëpp mu ngi ci baatu laa ilaha illallah. saalihiina yi, aarifiina yi, awliyaa yi, mursaliina yi, mboolem ku yàlla tànn def ci yow ngëneel leerug nubuwa la la xooloo, moom la la gisloo, moom la la jàppaloo ba nga yegg ci pied ba. leer googu nag borom daaru nee na fii lañ ko fekk te du fi jóg mukk. lam ca teg mooy abyaatu Sëriñ Tuba wala tuqassis fadlu rabbi qad ala bisi taqaddumi faqat fa tajhala. bul jël ngëneel yàlla jagleel ko ñu jiitu ñu bàyyi ñu mujj ñi, mu ne soo ko defee da ngay réer. xam nga ñu bëri loolu moo leen tardel isil xasudu moom laysa tifaa bi fadli man asara bi tibaa. mooy mbir mi moom dañuy jël lekk ne démb la woon waaye tey moom bokkul. du noonu de, mais tey la jamono gën a dox ci saayir laa wax de, loolu ñëpp nangu nañ ko. mais saayir ni muy doxee baatin moo ko gën a gaaw. nu saayir di doxee nu ko raw la baatin di doxee. mais xam yàlla déglul Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ñaata at la tarbiyu pour xam yàlla. ñii ne ñaar fukki at, ñii ne fanweeri at, ñii ne ñaar fukk ak juróom la tarbiyu pour mos yàlla. waaw te ànd ak loolu yëpp xam yàlla gi ci ay coono kese la. pour nga xam yàlla foog nga dem ci àll bi, pour nga xam yàlla foog nga fase say soxna, pour nga xam yàlla foog ngay lekk ci garab yi, pour nga xam yàlla foog ngay sol ay mbubu yoo xam ne der la, pour nga xam yàlla foog nga ñàkk sol daal, pour nga xam yàlla foog nga sëqal karaw ba picc yi sax di ci tàgg. xam yàlla bu njëkk ba foofu la yeggoon. am ñoo xam ne ay dàll lañ daan sol di ko doxee ba daalee jeex ngir xam yàlla. ah mais kon xam yàlla yombutoon. mais xoolal tey xale boo xamante ni amagu 18 ans, kii 25 ans la am, kii 30 ans la am. xam nga kële ñaar fukki at la tarbiyu xam yàlla. am na koo xam dafa judd am ñaar fukki at fekk xam na yàlla moom. boole koog ceeb bu tooy, boole koog lal bu nooy, boole koog yére yu rafet, boole ko takk ay soxna, boole ko kat-katam te fees dell ak yàlla. mais kon tey la xam yàlla gën a dox. xam ngeen ne si Abdul Qadir Jeylaani ku ko waxoon ne ko xale ba amagul 25 ans xam na yàlla ba màndi ci yàlla, mën a toog ci tànt wax ba bët set. daf naa la ñun yàlla daf ñoo yab kon. mais kon ni saa yi di doxee nu ko raw la baatin di doxee. moo tax mu ne yóbbal bi yëpp suñ maam Adama lañ ko joxoon te Adama yóbbuwut ci dara, lépp fi la ko bàyyi. doomam yi di ko donn wante tey ba mu yegg si ñun. moo tax du fi jóg mukk. lam ca teg mooy buñ noppi te it buñ noppal. borom daaru mu ne xaarifu billaahi laa wax de bu leen noppi. ku xamul yàlla nag noppil, parce que amoo kaddu, yàlla joxul la kaddu. yàlla dafa am ay mursal am ay anbiyaaw yi mooy fees nañ dell waaye nag kenn wax loowul leen. moo tax borom daaru mu ne ñi mën a nuur nukki nañ nuur nukki. mooy ñi mën a wax, mooy ñi mën a nuur ci géej gi génne jën boo xamante ni ñëpp dañ ci mën a xewloo, ñooñu nañ leen bàyyi ñu nuur. parce que dafa wax ne ci géej laa leen woo te géej gi ma leen woo jën bu nekk ngi ci, kenn ku ne mbaalam jënam lay jàpp, mais sa mbaal mooy sa xel yi tolloowuñ. góor gi day wax ne su fekkee ne dañoo dem ci jotaay pour bëgg a waxtaan nañ xool ñi am xam-xam te am xikma ñu jox leen ñu waxtaan. su fekkee ne dañuy wuti xam-xam nañ xool borom xel yi ñu yóbbu leen ñu wuti xam-xam.
loolu la jàngale. kon buñ noppi aarifu billahi bu leen noppalu it génn leen kër yi ngeen laxas dugg ci àll bi jamono lëndëm na crise te aarifu billahi ñoo ko war a leeral mbañeel yi ci kër gi noono wante gi tahsibuhum jami'an wa qulubuhum shatta gi kenn xamul ni mu toll. gis nga xol bu ci yàlla feesee noono du ci am place xol bu ci yàlla feesee mais noono dootu ci am place mais xol boo gis muy am noono jëmee ci jaamu yàlla yi mais xol boobu yàlla feesagul ci parce que li lay naqari si moom du moom mais yow la. gis nga problème bi lu waa ji waxoon kenn deful kenn dara kenn deful kenn dara loolu lu neex a jàngale la. gis nga nit lépp lu koy tiital nekkul ci biti ci moom la nekk. nit bu tëddee guddi di nelaw di gént di tiit sax li koy tiital nekkul ci biti de ci moom la nekk. gis nga nit lu mu amul lu ne mais moom la parce que dafa am lu tijji ci moom loo xam dañ ko war a tijji te moom ki ko war a tijjil mais jubluwul ko parce que daf ko xeeb ngir askan wala mu xeeb ko ngir sant wala mu xeeb ko ngir ne xale la mais yow nga li yàlla waxul ne mais mag ñi laa koy jox bàyyi xale. borom daaru mu ne buñ noppalu mukk mais kenn ku ne na xool fi njëriñam nekk mu yëngatu fa. lam ca teg mooy ku bay tool bu nduxum doo góob ku si bay tool boo xam ne daa nduxum bu gaa yi di góob doo góob dara. ñun nag suñ tool bi nduxumut te góob nañ de góob nañ de ah ku góob nag dem yetti sa njël jox sa njaboot ñu lekk. moo tax ñun suñ njaboot xiifuñu parce que amuñ benn keppaar bu ñuy toog ci péeb yàlla bi digg fa loo xam ne war naa tax ñu mën a fase suñu jëkkër yi dem laxas parce que waa ji dépasse am doy na bal sax gars yi kay dañuy rëcc ñëw ku rëcc ñëw dootu nangooti dem parce que ku ñëw bu tiim ndabam li ndab loo tiimati da nga koy xeeb. billahi la ilaha illa hu li balee ci moom ci xam-xam mais amul benn atti tey buñ koy dégg mu dëpp ak alquran ak sunna wax ma nag parparloo kuy parparloo nag du am cër ci yàlla mukk féeteel fu la neex waaye bu dëgg jotee wax ko. ndaw ñi xam ngeen ne kenn naxul leen fañ jógee it yàlla nga fa seen melokaan yi ñu toll ci ndaw ah mais bu duhul dara sax mais yàlla yi nga ne leen mais yéen kay alhamdulillah yéen a ngi tànti di wax yàlla. mais problème bi dafa am benn aaya alquran boo xam ne mais dafa mel ni gars yi ba léegi bàyyiñ ko xel allasina yastami'una qawla fa yattabi'una ahsanahu ulaika allasina hadahumullah wa ulaika humul muhtadun. yàlla mu ne gis nga kii wax li muy wax yow borom xel nga déglul la muy wax ca lam toll rek lay wax lam xam rek lay wax mais yow mi déglul borom xel soo dégloo wax mu ne jëlal la gën a rafet ci wax ya nga fas ko jëfee ko. jëlal la gën a rafet ci wax ya nga jël ko dem nettali ji ko mais lu tax jëfandikoo ñu aaya boobu tey li gën a rafet ci lu gën a yées ci lu ñuy wax mooy lam fa wax kay pourtant ne yow yaa ngi nettali lu rafet yaa ngi nettali lu ñaaw pourtant am na lu rafet loo mën a nettali lu tax defoo ko mais tey ñun ñu ngi yàkkamti nettali nit def erreur ñu dem nettali ji ko mais lu mu baax lu mu mës a def yow doo ko ci waxal dara mais allasina yastami'una al-qawla mais li ngay déglu ci lu baax demal nga nettali ji ko lañ sa dégg muy safaan mais yow loolu sa yoon nekku ci bàyyi ko moom mais lu baax li gannaaw yow lu baax nga bëgg te sa làmmiñ lu baax nga bëgg di ci wax mais la nga xam ci moom ci lu baax wax ko mais gars yi la ñuy nettali dara rafetut ci lam wax kay lam wax mais yow su waxee benn nga wax fukk te nit ku wax lu ñaaw ci sa déggin nga ñaaw lu ko di ko nettali mais yéen ñaar benn ngeen rek moo tax ñun nekkuñ ci loolu ñun mën nañu waxtaane Cheikh Ibrahima Niass ba nga yaakaar ne ñun ay taalibe bàyyi lañ te ay taalibeem lañ waaw parce que ki ñu doonoo Cheikh Ibrahima Niass la bàyyi luñ koy doonoo mooy xam yàlla xamle ko kon doonoom la. mën nañoo waxtaane Cheikhou Tidiane ba nga yaakaar ne ñun taalibe Cheikhou Tidiane te loolu Sénégal nañ ñu dégg ku dul Cheikh Moussa amu ko
dëgg la ñaan yàlla. tanti yëpp gars yi dañoo fiir gars yi dañoo fiir tanti yëpp gars yi dañoo fiir mais borom mi may du weddi may borom mi may du weddi may mukk tey nettali sa mbaaxu morom mais day yokk sa mbaax mais du ko wàññi mukk loolu ñun ñoo ko am xam nga li tax yàlla dafa yaatu bu fekkee ne yàlla da nga ko tënk ci benn kër mais yàlla kay motul mbaaxug yàlla xajul ci benn jëmm yàlla dafa séddale ko yàlla ci yàllaam gi mais am na ay malaayika lu tax mu jox kii ngelaw li lu tax mu jox kii ndox mi lu tax mu jox kii déegi ne ko yow yaa jëlee ruux yi di indi mais lu tax yàlla séddale noonu mais xoolal gouvernement bi kenn lañ fal ñaata ministère la àndat saahibul xaq bu xam yàlla kay saahibul xaq mu gis yàlla saahibul xaq mu dem ba doonaat yàlla saahibul xaq rabbaani ko kay mais ban kër fan la yàlla dëkk yàlla wax nañu fu mu dëkk du ci jumaa yi la dëkk de du ci jàkka yi la dëkk de doon takka ni tuddee nañ ko néegu yàlla rafet na lool parce que lépp lu ñu bépp bërëb boo xam ne dañ fay mandargaale jaamu yàlla mën nañ ko askanelee yàlla loolu rafet na tur wi ñëw na tuddee nañ ko néegub yàlla waaye yàlla moom sa hadiis si xuut ci ba wax nañu fam nekk te li si gën a yéeme sax moo ne fay na maa tuwalu fa sama wajhu laay foo mën a jublu sama jëmm la waaw man mii jublu nii ay baas laa fi seen ak ay xuy-xuy yi jigéen yu weex mais ana yàlla ana yàlla foo mën a jublu suma jëmm la léegi jëlee fi asamaan nga jëlee fi suuf yow si sa jëmm nga jógee fi ndax fu yàlla di nekk mais kon da nga ciy bàyyi xel ne kon li fi nekk ci la yàlla nekk ci la yàlla lim bind ci la bindoo lim bind tajaliyaat la ci moom lim tajali ci la feeñ kon da ngay wax ne mawjudaat yi ak kaayinaat yi mawjudaat yi kaayinaat yi mais soo ko fi jëlee fan la yàlla di toog yow su fekkee ne d'accord nga ne lépp lu am yàlla la yàlla rek a fi nekk xam nga loolu waxi wolof la yàlla rek moo fi nekk fii ku dul yàlla nekk fi gars yi loolu la ñuy wax mais gëmuñu ko yàlla rek a fi nekk ma ne la yàlla dañ koy gis nga ne ma déedéet kon nu fi yàlla rek nekkee xam nga li mais wax ji amul dalil mais bi nga waxee laa ilaha illallah dara amut lu mooy yàlla déglul inna aradna al amanata ala samawati wal ardi wal jibala fa abayna an yaxmilna wa astaqna fina wa hamala al insan innahu kana zaluman jahulan yàlla mu ne suma amaana dama ko jël jox ko asamaan ne man attunu ma bokkuma ma jël ko jox ko suuf ne bokkut ma jël ko jox ko doj yi ñu ne bokkuñ doomi aadama ñëw yor loxoom ne man attana amaana bi dama ko yenu te doomi aadama kafaar la mais zalum la jëhool la zalum la jëhool la ku réer la tooñkat la mu ne ñu xam ngeen luy zalum ak jëhool wax na dëgg moo yenu amaana yàlla ba noppi di dox ci kaw suuf te suuf ne attanut ko te moom mu yenu amaana yàlla suuf moo ko yenu mais kon xam ngeen du poids bi mais sirru bi la sirru bi la suuf nee na attanu amaana yàlla te doomi aadama suufa ko yenu te doomi aadama moo yenu amaana yàlla mais te doomi aadama zaloom la jëful la xam nga lu tax laa ilaha illallah waxtu boo waxee laa ilaha illallah mooy dara nekkut fi lu dul yàlla diw ne man yàlla laa nga ne ko doo yàlla te moom ci ñi fi nekk la bokk wa man yaqul minhum inni ilahu min duni nag fa zalika najzi jahannama képp ku ne may yàlla te doxoo yàlla aaya bu loolu la wax de ku ne may yàlla te doonoo ko daañu la faye safara góor gi mu ne ñu mooy ki ne may yàlla te mënta lay ne mooy yàlla parce que mënoo indi argument yu wane ne yàlla nga bal yàlla mooy waxee ci jaamam yàlla mooy sabbalee ci jaamam loolu jaam bu ne war na ko nangu xam nga lu tax jàngal xissa Moussa alayhi salaatu wasalaam wa hal ataka hadisu Moussa israa naaran fa qaala li inkasu iniya anastu naaran la'alli aatikum minha bi qabasin aw ajidu ala naari hudan falamma aatiha nuudiya ya Moussa inni ana rabbuka faxlax naxlayka innaka bil waadi muqaddasi tuwa mais wa ana ixtartuka diglul fastamix lima yuuxa innani ana allah laa ilaha illa ana faxbudni Moussa alayhi salaatu wasalaam bi mu jógee ci Suaybu di ñibbi Madiyana dégg nga nee na ci tënk rek
ndax xissa la boo xam ne dafa yaatu lëndam ak sedd dab leen mu gis benn leer nit leer rek la soxla bu lamp yi fayoon rek gaa yi yoxusu waaye fekk leer gaa ngi fi moom ñoo ngi fi te foofu sax waaw li ñu branché buñ toog mën a teewlu kooku beneen affaire la gis nga nit yàlla yi ni ngay jëlee sa portable bi branché ko si courant bi mu duy la ba mu fees ba nga ne am naa 100% noonu la ñuy branché wul nit maanaam seeni taalib gis nga saahiru àdduna bi jant bi mooy joxe leer weer wi amul leer seetu la buy tànqe si jant bi di joxe moo tax bu ñu wonee gannaaw mu ngay leerale Amérique bu ñu wonee kanam weer wi wax ñuy leerale nit yàlla yi la lay jàngal maa ngi dugg ci beneen bunt mais xissa bi mooy bi mu yéegee garab gi dana ko inni ya ana rabbuka bi lisaani sajara garab gi moom moo ne man maay sa borom inni ya ana rabbuka fahlahna alayka sumil say ñaari dàll lu tax innaka bil waadi maqadasi tuwa yaa ngi ci xur wu sell wi innamal muraadu bi nihalil qulub gis nga dàll du dugg ci xadara yàlla bi léegi nag luy dàll borom diyaa u néeré ni sa sookoon borom diyaa u néeré ni sa sookoon mu ne innamal muraadu bi nihalil qulub ñaari dàll yooyu mooy ñaari dàll xol dafa am ñaari dàll mooy ban mooy xasad kañaan ak shirku billah ñaar yii xol bu mu nekk du tabbi ci péeb yàlla bi mu ne ko summil parce que mu summi ñu dalal ko yàlla ne ko déglul waa naa ixtartuka tey nag maa ngi lay tànn maa ngi lay tànn fastami li ma yooxaa déglul bu baax li ma lay wax yu lan la lan mooy wax yu bi innani ya ana allah xamal ne man maay sa borom laa ilaha illa ana xamal ne dara nekk fi kudut man léegi nag fahbud ni jaamuma ci yëpp tawhid wa aqimu salaa te nga taxawal julli li zikriya ngir nga tudd ma wala ngir nga fàttaliku ma lu mu mën da doon rek zikr moom day tudd day firi fàttaliku ndax kuy tudd yaa ngi fàttaliku ba tey ñoom ñaar benn la rek ak zikr booy sikkar yaa ngi tudd yàlla booy sikkar yaa ngi fàttaliku yàlla kon su fekkee ne julli mooy fàttaliku yàlla Cheikh Ibrahima Fall mu ne ku sëlma dañ laa war a rey waajaa ngi noddu allahu akbar moo tax gis nga saahiru sariha buñ ko toppee dem farata yi sunu xam ko mu ne sa julli gi delloo nañ la ko moo tax borom daaru mu ne julli du jaamu yàlla gars yi di xataraayu koy wax mais xanaa ñoom duñu ay borom xam-xam mais ki wax lii da nga koy laaj lu tax du jaamu yàlla mais indil sa question nga laaj ko mais bul weddi borom xam-xam du gaaw a weddi mais bu waxee loolu am na déggin déglul yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne màgget du dem aljanna mais léegi bu ñëwee ci wax joo rek nu muy demee yonent wax na ne ruba qaari alquran wal quran yalxano bëri na ko jàng alquran di ko rëbb alquran ak leeram alquran ak mayam alquran ak ngërmaane nga koy jàng mu war laa yóbbu safara hujjatul laka aw alayk mais est-ce que amul benn leneen kon ki ne julli du jaamu yàlla est-ce que amul lu mu bëgg a leeral ki bëgg mu leer est-ce que du laaj lu tax du jaamu yàlla hakka saa loolu mooy question bi mu ne la yàlla mu ne ci hadisul qudsi tahrifuni qabla taxawal tahrifuni qabla an tahbuduni la ñuy jaamoo yàlla nag julli si la bokk gannaaw julli dañ koy jaamoo yàlla kon xamal ba noppi dooga julli koor dañ koy jaamoo yàlla xamal yàlla ba noppi dooga wor azaka dañ koy jaamoo yàlla xamal yàlla ba noppi dooga génne azaka julli du tawhid waaye ki am tawhid moo ko war a def koor du tawhid waaye ki am tawhid moo ko moom azaka du tawhid waaye ki am tawhid moo ko moom wa ilaa budul loolu da ngay làmbatu awalu ma tabda bi tawhid isbihi taxruju min at-taqlid wutal tawhid parce que moo lay génne ci làmbatu loolu ulama jàngale wa afdalul ulum bi itlaqi mais tawhidu rabbina ala ittifaqi xam-xam yëpp suñ leen dajale woon sëñ Tuubaa mu ne ba ca gën mooy tawhidul ilahiyya wa baxdoo tafsiru lil quran tafsirul quran doog a ñëw sumal hadis qaaloo daymaan hadis doog a ñëw léegi nag yeneen jumtuwaay yi ñëw naxwu arut bayaan lugatul arabiya maani kooku mooy jumtuwaay
mais la ca gën ci xam-xam yi mooy taw même bu ñuy sang jëmmam sax daf koy gis yonent yi mu ne même bu ñu ko sulee bu ñu doogee juróom-ñaari jéego juróom-ñaar la wax de day dégg tapp daal yi même bu ñuy dox day dégg daal yi nu ñuy yëngatoo bu ñu amee juróom-ñaari jéego dañ koy dekkal toogloo ko ci bàmmeel bi yaatal ko mais fan lay déggee daal yi ndax ci suuf la fan lañ yaatalee bàmmeel bi ci suuf la war a déet mbokk yi du jëmm la ñu ñaanal allahumma bali sawaab ma qarana wa nuura ma talana ila ruuxi fulaan la ñuy wax kon kiñ suul fii ak waa ji mais alamul barzaq yi sax mais bu fekkee barzaq yi suuf lañ ko def mais barzaq du suuf yàlla barzaq la wax léegi luy barzaq mooy fi nga xam ne dañ faa escale gaa yëpp pour ñuy xaar bis boo xamante ni bu jotee muy àllaaxira bis boo xam ne bu jotee ñu àtte ñëpp mais da fekkee da ngaa wax ne barzaq mooy suuf mais yàlla waxu ne barzaq mooy suuf fuy barzaq mais xam nga problème bi mooy yàlla góor gi dañuy wax ne duñ ko jàngal wax dañuy jàngee ci moom wax problème bi Sénégal mooy dañuy jàngal yàlla wax maanaam au lieu que ñu dellu ci lu yàlla wax mais duñ ko def moo tax ñaareel ixtilaaf dinay am ci liñ gisee ak ni ñuy waxee ak ni yàlla waxee te dafa am ay yoo xam ne mutasaabihaat la dafa lënt gis nga boobu ne aalimul xaybi man rek maay ki xam xaybu mais déglu lam ca teg falaa yusiru ala xaybi ahadan ila man irtada min rasul yàlla nee na man maa xam xaybu waaye nag xaybu googu feeñalal naa ko ñi ma gërëm ñu tukki sama yonentu kon mooy aalimul xaybi ak ñan laa yaalamu tawilu ila allah déglu lam ca teg waraasixuuna fil ilm man rek maa xam tawilu alquran ak ñan ak ñi sax ci xam-xam ñan ñooñu sax ci xam-xam lu mooy aarifuuna billahi ñooñu am na ay yoo xamante ni ci ñoom rek nga mën a dem dégg ko déglul yàlla bi ne fafiru ilallah daw leen jëm ci yàlla léegi daw dem ci yàlla mooy lan yàlla moom moo wax daw leen jëm ci si man léegi luy daw jëm ci fan la yàlla manqué yow miy daw yàlla mu neen maa la gën a jege sa bu mu xol waxul ne jàkka jalaa gën a nit ñi daal gumba daal du gis borom daaru mu ne jaww ji ku ne gisuma ko sëbbati la waaye du si jaww ji amul benn kiiraay bu dox diggante jaam bi ak borom mais looloo soob yàlla amul benn kiiraay bu dox diggante jaam bi ak borom gumba ba gumba jeex gumba ci xol may wax ju jeex yal nañu yàlla may gis bu dul jeex si bëtu xol ak yu kanam gis nga su xol yeewoo bët na jar sam sa sumusi badrul buduri nuurul xasimun qad yara nuurul xasimun qad yara leer gu mag dikkal na ma bii xusuura qaysara si lay gisee palais qaysar ya maa maanaa qaysar wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan kan zahara wa mislu qattu lam yura walan yura fi siyen allahu akbar lu Seex Mat Bamba li mu wax wa huwa akmalul wara ki gën a mat ci mbindee fi kan la ci lan mu ne ci bind xam ngeen ne mbokk yi jëmm Muhammad mooy sama jëmm jëmm Muhammad moo tajliyaat jëmm yëpp li ma fa bëgg a tegtali mooy gis nga laari ba waxoon ne nit su xamee yàlla adduna day nekk seetu ci moom xam nga seetu soo si taxawee sa bopp la lay woon seetu bi ñu yàlla defal mooy Muhammad ku xool mbindeef yi sa bopp ngay gis parce que ñeenti xaraf la ñeenti xaraf mooy miim haa miim deel miim haa miim deel ñu ngi ko tajalee ci alif laam laam ha alif laam laam ha moom lañ tajaliyaat ci allahumma alif laam laam ha miim miim googu lañ toj génne ci Muhammad
Muhammad moomu lam jur mooy Ahmad moo tax Iisaa ba muy dem mu ne yati min ba'di yasmahu Ahmad maa ngi dem am na kuy ñëw turam Ahmad la su ñëwee na ngeen ko topp na ngeen ko gëm waaye gars yi dégguñu waay pourquoi ñu weddi ko te ñoom moom lañ Iisaa lan moo doon daxwaab yàlla jeex na yonent bi lan moo doon mission yàlla jeex na pourquoi ñu wuute lan mooy wuute bi Iisaa si ulul azmi la bokk si juróomi yonent yu gën a fort ci la bokk pourquoi ñu wuuteeg ñoom ndax dégg nañ leen jàng ci bible bi ñun ndax dégg nañ leen jàng ci alquran mais sariya mën nañ ci wuutee mais xaqiqa mais wuute amul ci ndax yàlla kenn la te ci allahu la ñuy xamee yàlla allahu nag du arab allahu moom du arab séeréer bi tuddee na ko roog wala bi tuddee ko yàlla tubaab bi tuddee ko Dieu est mort déglul mu ne yàlla dafa dee benn philosophe mu ne loolu de suñ ko waxee am na luñ bëgg a tegtale yàlla dee na te yàlla xayul laa yamut day dund te du dee léegi yàlla ci bërëb yëpp loolu jàng nañ ko waaye dafa am fu muy dund dafa dundalee dafa am foo xam ne dafa dee dafa deeyalee loolu suñ ko bëggee jàngale gis nga ba mu ne wa yamna'una al-maa'un mooy ñi nga xam ne dañuy tere seen njëfandu yi aari ba ne déedéet ba tey am naa ci déggin mooy ñi nga xam ne dañuy tere ndab yi ñooy ndabu yàlla yi Cheikh Souleymane Niane ndab la ci yàlla ki daw jublu Cheikh Souleymane Niane ngir faj xiifam ak maram nga tere ko kooku dafa bokk ci ñu dee mais kon yàlla dee na te moo fa doon dund de parce que moo ne wa kullu mawludin yuladu ala fitri bépp xol bu amul fatu ci yàlla da ngaa dee fa yàlla di dund mooy sa xol ya ubbeeku ci yàlla foofu la yàlla di dund foofu lay dundalee ñooy arrosé xol yi ci xam-xam ci haqiqa Cheikh Ahmad Bamba mu ne soo demee ca xoqal bu kaaw lu mu fa wax yaqibu an kulli ci kawnu dem ci kawnu mais danga fiy jëlee kawnu bi dem ci ki amal kawnu bi te loolu soo ko bëggee ci benn buntu rek ngay jaar pour am ko mooy al wasilatu ila allah léegi nag maa max naa wasila ñu ne wasila mooy xamalu saalix mu ne jiital nañ aaya bu jiituwut wasila ñu ne mooy jëf ju baax mais yow li nga xam yépp ba di ko pratiquer dañ la koo xamal li nga mën ba di ko def dañ la koo mënal ki la ko mënal kooku la ñuy tuddee wasila yonent bi mooy wasila bu mag bi sahaaba yi ñëw taabiina yi ñëw taabiina yi ñëw ulama yi ñëw ñoo ñooy wasila yi pourquoi nga ne alquran mooy wasila te alquran tegtal la wasila alquran mun yaa llaziina aamanu ittaqullaha wabtaqu ilayhi wasila yéen ñi gëm yàlla ragal leen yàlla ti wuti wasila alquran nu muy nekkee wasila te alquran tegtal la wasila kon wasila nit lay doon comme yow qul innama ana basarun mislukum yuha ilayya loolu yonent bi waxoon kon la ngeen di wut maa ko yor ñëw leen ma jëriñ leen jëmmi njëriñ a ngi nii wàcc seen biir mu Cheikh Souleymane Niane ñoo ngi jégalu bu baax wax wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh La ilaha illallah. La ilaha. abonné leen ci seen site Niane TV Niane TV au service de sang Cheikh Souleymane Niane njambe borom daaru borom buddaay séréer La ilaha. woy leen di suivre suñu ay programme ci suñu page Facebook YouTube wala Instagram